waaw ñaareel bi. waaw ñaareel bi ak xam nga. amoon rêve daan kenn comme nga gis benn mbër rek kii moom tant que daanu moo ko rek moom non sama làmb neexul amoon rêve boobu. waaw am naa rêve nag. kan la waaw muy ku si mel ni Modou xarañ Lo loolu rek la balaa muy bàyyi nag ndax damay ragal ba avant may yegg si moom est-ce que du bàyyi Modou Lo moom kooku dama ko maanaam dama am rêve pour xeex ak moom ndax xeexu tappet yi muy xeex sëgg di siggi yooyu damaa mën a xeex ak kuy xeex comme xeexu Modou Lo yi. dama koo mën. kan yow bu ñu la joxoon avance ñaata nga bëreeg moom. suñu ma. ñaata bu ñu la joxoon avance bu toll si ñaata nga bëreeg Modou Lo. non instant yi amaguma yenn doole yi fokkuma maanaam dama am rêve du heure bii de non waxee ma comme nii de maanaam dama am rêve pour xeex ak moom na ma xaar mais du léegi. balaa boo bàyyi. ba foofu laay waxee ndax moom ni muy xeexee damaa mën a xeex ak kuy def comme ni Modou Lo di xeexee. moo tax man Modou Lo yi damay yenn saa damay yàqamti sax di dox nii ay côté Lac Rose nii rek daj ak moom ci koñ rek attaqué ko xeex. non loolu rek laa bëgg di dox nii rek dajanteeg Modou Lo rek. fokk mu attaqué ko xeex. jékki-jékki rek ne na ko gaañ mbéj ko na ko tës doo tus pour rek ñu xeex benn 10 minutes. nga war ko sëgg mooy loolu mën nga ko. maanaam ma corrigé ko te fu ma dajeeg Modou Lo tànk ak tànk dinaa ko def loo xam te ni dina ñëg pour ñu xeex pour ma won ko ni ngay xeexee xeexu tapet la. yee. beneen rêve bi lan la troisième rêve bi lan la. waaw troisième rêve bi nag muy maanaam.